mais balla dañu gis tay sa ay xalé ñoo doon bëré mais dafa melni da nga am benen taxaway bo am ci lamb bi benen balla gay bo xamni mom lañu gis bu melni balla bu xif combat lañu gis tay wala jërëjëf Lamine jërëjëf suñu papa nga ñaan ma la cyand ma lay nuyu di nuyu amane man hé du ma nga ñaan hé du ma nga ñaan boy defal dak du ma nga ñaan dimi ma jeur di fils sen taw dara fal da france ndigal deug la ki dafa don lu lamb mom mo parce que daru fal way baye manam daru fal moy baye taxul dom beur ah bon tarbiya ni nek ci école nek ay xalé waaw moy dan roti ay mo dan rat ay ndox ay satala mo dan roti ay ndox mo ko dan roti manam ñu ñu yar mu leer ñu ñu ki yar nañ ko dem nañ nek ci mom du nek ci ñu mo ngi ci mom ki bossam leer na mais mom mi ngi wax legui ni limu nara don yow ya koy def wa mom dama nako bu yegi ci loxo bu xex beurel nga japp nga dal ya Lamine motax mu nango jël sax encaisse ay tout motax bo gisee xexu ci ben yoon parce que dañ koy yab wax li nga xamanteni moy lam comme bis yo xamanteni war ko ñak deug la bis tay koy bes mais ban la lan moy sa taxaway gannaaw lool Lamine Lamine bu Lamine ci lam la nek mu suul na ci amulen lu lam dama ci nek rek pour bëggal suma support ak suma mbidam di defraat suma retour de gërëm pam mama fall mi mo suñu président école de baraka di remercie école yëpp école bi xalé yi mag ba ci ndaw ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Lamine balla dama ne dañu wax ni sa digënté ak Ama Sène dafa yaqku ci Gaston production tay ñu gis ni Ama Sène amna combat tafatine amna combat balla gay ñew jaayu wax ñu gis ni balla bi liggéey na ban balla lañu wara mëna gis tay ku bëgg combat tay wala bat balla lañu mëna xam wala xam nga balla balla rek lamb la non bu duggé SL bi ñëpp jup dëkk la kon balla nga am lo xamantene li mo wara nek rek lay nek ma ngi sumay contrat xeyna amna lu dess sumay contrat normal gul paré gul sumay kilifa nak ñu am droit wax ci contrat bi wax nañ ci ñom lay dëgglu ku ñu indi ensemble mu bëré Malik balla dañu dëgg makkat mu wax il faut que indi certificat de guérison mu mel yow da nga fièvre lan mo ci am exactement est-ce que balle mi ngi à 100% de ses moyens alhamdullilah actuellement ma ngi sante yalla lolou daw la saison daw lol mais nak dafa am lo xamanteni munu ko wax dans la public donc les voix nak dafa nek ci contrat bi am lu dess am lu wara motali am lu wara joxe manam duñu doyna borom xel donc ñun suñu lamb événement la ñuy wax sax nan manam ñun war nañu russa sax taxwa nan amna lu ñu dessel ci cieur bi ñu yalla jox ci lamb deug la mais nak jam apexem yalla dogal suñu yeurmeunde ak suñu baax ak suñu labil daf ñu yobé lu ne bari na lu ñu def ci carrière mais dépasser nañ fofu wër nga wala wéro fébaru ma dara jot ma ngi sant mais da nga déposer won certificat bo xamné ay won da nga fébaru lo dawlo waaw mais actuellement ça alhamdullilah mais sa combat ak Ama Sène attends Lamine mais vous déposez certificat médical day am certificat de guérison est-ce que indi nga kay koy wone ni wer wer ka lolou dang koy laaj ci moy encadrement ci moy saf ñom xam nañu nek ci kayit bi deggo mané la juñu na la yaay mëna dégg waaw né amna lu dess yaay mëna dégg wax dégg dégg la laaj mais amna lu dess cerno limu wax bu dalul xel lanen du dal xel limu wax bu dalul xel lanen du dal xel mais ballo ñu dem sétane digënté marlé ñu dem ñu ci mara ak bay guuy gi ak bay guuy delu